أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. suñu mbokk yu tedd yi waa Arparba man la Serigne Moustapha Ndiaye maa ngi dellu si rek di jaar fa ma daan jaar kon nag ci gàttal ñi bañ a guddal ñi ngi ñëw rek ci suñu téere bu tedd boobu ñi di ko wax Laxdariyu waaye ñun nag ñu tuddee ko laq jariñu tey nag muy jàngale li nga xam ne mooy sunna nu salaati ñu tuddee ko sunnay julli borom téere bi nee na wa sunna nuha sunnay julli bi ci njëkk mooy al iqamatu mooy da ngay liqaam nag mooy da nga naan allahu akbaru ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salaati hayya ala alfalaaxi qad qaamati salaatu allahu akbaru laa ilaha illa allah mu ne loolu ngay wax moom la ñu tuddee liqaam tabarakallahu yaa ngi koy def li njëkk ngay julli boo taxawale nee na liqaam boobu ngay def sunna la mu teg ci ne wa suuratu ak jàng saar allati saar wa nga xam ne baada alfatihati ma nga ca gannaaw fatiha mu na nga jàng saar wa ngay jàng nee na saar woowa tamit sunna la wala nga jàng luñ tuddee aaya ne la wóor ne loolu tamit sunna la mu na saar woowu nag wal qiyaamu laha taxaw ba ngay taxaw pour jàng ko mu ne sunna la ba ca topp mu ne wa sirru fi ma yusarru fiihi nga yellu ca fa nga war a yelloo te mooy julli gin tuddee julli tusubaar dana koy yellu kenn du ko wax ca kaw julli takkusaan dana koy yellu kenn du ko wax ci kaw te yellu nag mooy wax ndànk mu ne loolu nag def nga koy def mu ne sunna la wal jahru fi ma yujharu fiihi nga biral ca fa nga war a birale mu ne julli timis dañ koy biral mooy dañ koy wax ci kaw julli gee dañ koy biral mooy dañ koy wax ci kaw julli suba dañ koy biral mooy dañ koy wax ci kaw wa sami allahu liman hamidahu wax tamit sami allahu liman hamidahu ci ba nga siggee mu ne kooku tamit sunna la mu ne wa kullu takbiratin bépp kabbar sunnatun sunna la ilal ula lulul bu njëkk ba mooy kabbar yi nga naan allahu akbar mu ne yooyu sunna la lulul kabbar bu njëkk ba wa tasahudayni ñaari taaye yi te mooy taaye bu njëkk ba ak taaye bu mujj bi mu ne ñoom ñëpp ay sunna lañu wal juluusu seeni toog lahuma ñeel lan ñoom ñaari taay yu yëpp mu ne toogaay ya ngay toog mu ne sunna la wa taqdimu alfatihati ala suura jiital fatiha teg ci saar te mooy njëkk jàng gi nga ko njëkk jàng mu ne kooku sunna la wa taslimatu saaniya mu ne sëlmalu ñaareel ba lil maamuumi ñeal ka topp ca gannaaw imam mu ne kooku sunna la bu ko defee mooy sëlmalu ñaareel bi te mooy gannaaw bi nga sëlmalee farata bi sa kanam nga ne asalaamaaleykum mu ne loola sunna la mu teg ne wal jahru bi taslimati al wajibati biral sëlmal ba ngay sëlmal te mooy nga wax ko ca kaw ne assalaamu aleykum mu ne wax googu nga koy wax biral googu mu ne tamit kooku sunna la wasalaatu ala nabii sallallahu alayhi wa sallam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kooku sunna la te mooy salaatu ibrahima bi ngay jàng allahuma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama salayta wa rahimta wa barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahima fi alalamina innaka hamidun majid mu ne wa sujjudu ak sujjud alal anfi ci bakkan wal kafayni ak ñaari tenq wa rukubatayni ak ñaari bati wa atrafil qadamayni ak sa liñ tuddee petu baaraam tabarakallahu mu ne kon sujjud lii nga koy defee jëbi ak bakkan bi
ñaari bëti oom yi ñaari tenq yi ñaari cati baaraam yi mu ne loolu ngay def noonu nga koy defee mu ne kooku sunna la te da nga naan rëpp ci suuf teg say tànk ràcc say loxo teg sa bëti oom teg sa jë fa tabarakallahu samp baaraam yi mu ne loola def gi nga koy def mu ne kooku sunna la mu teg ci ne wa sitrutu ak saatir li xayri maamumin ñeel kudul maamum nga samp saatir ñeel kudul maamum te saatir mooy li ngay teg sa kanam ba nga xam ne bii kenn du mën a jaar si sa kanam wa aqaluha gën jaa néew saatir xilaasu rumxin comme bantu xeej maanaam day nekk bant boo xam ne comme bantu xeej mu te wa tuulu guddu ñaay ba asira in mi ngi toll ne xasaf maanaam guddu ñaay ba lu toll ne xasaf lay doon waaye nag taahiratin bu laab lay doon mu teg ci ne day nekk lu laab waaye nag mu ne timit wasaniya xayr musawwasin du nekk timit boo xam ne lu ne jax-jaxal lay doon kon ñi xam ne bu dee saatir boo jëlee sa dàll teg ko xam ne amuloo saatir fa tabarakallahu boo jëlee sa poset teg ko xamal ne amuloo saatir saatir daal dafay nekk loo xam ne nii lu sax lay doon dafay nekk timit loo xam ne nii lu laap lay doon dafay nekk loo xam ne timit lu dëgër lay doon tabarakallahu kon ñi bàyyi ci xel mu ne loolu def gi nga koy def fa tabarakallahu mu ne kon yooyu ay sunna la kon borom téere bi loolu la jàngale tabarakallahu tey ñi jaaraat ci mu ne wa sunna naha sunna julli al iqamatu mooy iqam wa suuratu mooy jàng saar allati saar ba nga xam ne baada al fatihati nekk na ca gannaaw fatiha wal qiyaamu ak taxawaay ba laxaa ñeel saar ba wa sirru ak yallu fii maa ci la nga xam ne yu saru deful yallu fii ci moom wal jahru ak biral fii maa yu aru fii ak lépp loo xam ne deful biral wa sami allahu liman xamidahu wax sami allahu liman xamidahu mu ne wa kullu takbiratin bépp kabar sunnatun sunna la ilal ula dudd kabar bu njëkk ba wa tasahudayni ñaari taaye yi te mooy taaye bu njëkk ba ak taaye bu mujj bi bu dee taaye da nga naan attahiyatu lillah azzakiyatu lillah attayibatu salawatu lillah assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina boo ko defee taaye bu njëkk bi loolu nga wax yem foofu boo indee na taaye bu mujj bi nag nga wax ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ashhadu anna alladi jaana bihi muhammadun haqqun wa anna aljannata haqqun wa anna annaara haqqun wa anna alsirata haqqun wa anna alshaa'ata aatiyatun la rayba fiha wa anna allaha yab'asu man fi alqubur nga ne allahuma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama salayta wa rahimta wa barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahima fi alalamina innaka hamidun majidun fa tabarakallahu nga topp ko noonu ba ci àgg ci assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina su ko defee kon loolu mooy taaye bu mujj bi fa tabarakallahu kon mooy gën a gudd taaye bu njëkk bi mu ne nag gannaaw taaye nag soo paree nag lan nga cay teg mu ne toogaay yi nga xam ne moom ngay toog ca taaye yooyu mu ne sunna la tabarakallah mu ne taqdimu fatiha jiital fatiha ala sura tekki saar wa taslimatu saniya salmalu ñaaral bi lil maamum ñe al maamum fa tabarakallah wal jahru biral bi taslimati ci salmal ba al wajibatin lu war la wa salatu ak julli ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa sujudu ala al anfi wal kafayni wa rukubatayni wa atraf al qadamayni mu ne yooyu ay sunna la wa sitru ak sampu saatir li xayri maamumin ñeel ku dul maamum wa aqluha gën jaa néew xilaasu rumxin mu ne bant lu toll na bantu xeej wa tuulu gudd ñaay ba siro in kom xasaf tairatin day nekk lu lab xayri musawisin bu nekk nag lu ñuy jax-jaxal kon tabarakallahu borom téere bi loolu la jàngale saatir nag boo fekkee da ngay julli yow yaa koy samp fa tabarakallahu bu dee yow dong
moo tax mu ne qad yaxsimaani wa qad laa yaxsimaani wa qad yaxsimu waxidun duna al axar am na foo xam ne yow muy julli yaay am bàkkaar bul ku la mën a romb am na foo xam ne kay romb mooy am bàkkaar kon su fekkee yow muy julli da nga dem fekk foo xam ne fii mën nga am feneen foo mën a jullee fudul fi nit ñiy jaar nga dem jullee fa yow yaay am bàkkaar yow tamit su fekkee da ngay romb fa tabarakallahu ngay romb ki nga xam ne dafay nekk aji julli ji jamono bi nga koy romb moom mu nekk tamit koo xam ne ni am na feneen foo xam ne fii mën na faa jaar mu dem romb foofu kooku tamit kon dafay am bakkaar kon tabarakallahu mbokk yi ñi bàyyi xel loolu jëm ko jàpp jëm ko téye tabarakallahu jëm ko jàng jëm ko mokkal ndax dafa nekk loo xam ne lii farata la ci ñun tabarakallahu xam sunne julli xam farate julli ñu ngi leen di jégalu bu baax di ñaan ngeen baal ñu xaq di leen ndokkeel ci bésu tey bi muy yawmal xamis fa tabarakallahu di ndokkeel ñëpp di leen ci baalu xaq bu baax di leen wax ne ki leen doon defal waxtaan seen mbokku Serigne Moustapha Ndiaye bu Tiwaawan assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu